justice Sénégal bi day dana war nañ ko xoolaat de Le Quotidien ne kay ne magistrat Ibrahima Hamidou Dème day waaw ma ne la bett na ñëpp démb atu yàlla nag ginnaaw ba mu dekkee ko ndomba tànkam nag ca conseil supérieur de la magistrature ge waaw ma ne la magistrat Dème day waaw dem na marté Italie ma ne la tekki na ndomba tànkam ni ki démb laa lay wax ni la day ndaxte magistrat bi nee na tekki na sama ndomba tànk day ca magistrature bi nga xam ne moo njëkk a démissionné magistrature bi ci boppam kon moo njëkk a démissionné magistrat Dème yemu ca parce que nee na wàllum justice bi dañu ko néewal doole caxaxatee ko yàqate ko ci biir ak ci biti nag daal di koy tuutil toroxal ko ma ne la gis nga wàllum justice bi amatul benn daraja suñu justice su réew du dara léegi tous rien du kilifteef du crédibilité du dara Ibrahima Dème magistrat ci tribune yéene kaay yamu ca ndaxte waa ji nee na sénégalais seen bopp fi mu nekk ni dañoo sonn lool maa la ko wax xam nga gars yi dañ ne woon ab yorin goo xam ne gu sell lool ànd ak sa kanal te lépp leer nag waaye loolee gu suñu ko dee gouvernement Macky Sall bi ñu gis daal waaw du dara lu dul wàllum feete kaway une gouvernance folklorique wàllum parparloo gars yi daal seen poste ak seen biir taxataxatee alalu askan wi la daal di koy yàq suñu alal di ñoo am a kës néew ci réew yi ndool yi nga xam ne dañoo yor yi bor ba maana day taali gars yi jël ko yàqate ko léegi ci wàllum politique rek moom suñu bopp di wàllum liberté gi ñoo amoon ci ay fukki at yi ñu génn ni lée waaw daal dinañ koy caxat-caxatee de fi mu nekk ni la kay conditionnel boo faree ca man daal yaay bañ boo farul ca man lu yàlla xam doy na magistrat bi ne suñu wàllum démocratie bi lée ak yorin gu sell di bonne gouvernance waaw wàllum tappale la naxaate rek la amul atekat ba Ibrahima Dème ca tribune yéene kaay yamu ca ndaxte nee na kenn warul toog nopp ñëpp a war a jukoon wax ko ca kaw looloy dëgg ndax nag bu ñu noppee day doon ay complice bu ñu nee pat doon ni coupable kon nag ñëpp a war a jug toutes les forces vives de la nation dañoo war a génn nag ci seen bataaral gi lée wax ci tolluwaaye réew mi garaaw bi nga xam ne kon situation réew mi garaaw na ko fi mu nekk ni lé lako ti yéene kaay ne gis nga gouvernement Macky Sall bi waaw boo bëggee dégg dëgg war nañ ko ndomba de Macky Sall de fi mu nekk ni nañ koo war ndomba dëggantaan njaay parce que nag xooloo wàllu njàngale mi lée ak i grève am wàllum santé di wér gi yaram ak i grève am ba ci wàllum justice bi lée mën na ña nga ca grève liggéeykat yi bay kaas meilleures conditions de travail waaw waaye tamit day le gouvernement ba signé woon ay atu yàllaa ngi ni la day dawaatowul ak moom magistrat ba Ibrahima Hamidou Dème yemu ca tribune yéene kaay ndaxte nee na day ragal gi ci boppam moo war a tuxu dañoo war a ñeme lii réew mi di dund magistrat bi dem ci yéene kaay ma jamal jàngin ne seen intérêt rek ñoom politiciens yi intérêt réew mi soxalu leen loolee nag li mu jur tey xam nga mooy la ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy dogal day xamuñu dara te ñi xam dara dogaluñu dara te la yëkkatee kàddu gi nga xam ne day moom lañ dem si yàlla Kéba Mbaye yëkkati woon ca 1993 moom it beneen attekat bu tekki woon domba tànkam ca conseil constitutionnel Kéba Mbaye waaw parce que magistrat dem dani les sénégalais sont fatigués lii la Kéba waxoon Ibrahima Dème moom la wax ne sénégalais fi mu nekk ni yàq nañ leen toroxal leen écrasé leen ndax dund gu seer gi lee nit yi amuñu liggéey le chômage chronique tax ñuy dund tey ñàkkub kaaraange xamadi goo xam ni moo am ci réew mi di indiscipline mar d' Italie wàllum guerre di corruption salte bi ci réew mi kenn waxaale wuli mbiram tribune yéene kaay ne lii mandargal kon ndóol googee mooy rapport mondial ci lu jëm ci wàllum crise alimentaire yàq na bilan Macky Sall bi de waaw parce que yow ci jamono joo xam ne nguuru APR gi ñi ngi ngandloo yaay ci juróom benni atu yàlla li nga xam ne Macky Sall def na ko ci nguur gi naan émergence yokkute wàllum koom-koom waaw ca la waa FAO di ak programme alimentaire mondial ba am ak Union européenne lëkkaloo comité bi nga xam ne nag mooy xeex wàllum bekkoor di sécheresse seen rapport bi ñu génnee day barkaati démb lañ ko génnee le 22 mars wane ne Sénégal xiif a ngi fi boole ko ci liste rouge bi liy raamte nag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn enquête yéene kaay ne ma ne xoolal ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum yaru ganaar ñoo ñëy maar day tàlli seen bakkan nañ ci xortu gerte de parce que ganaar yi nga xam ne kon nañ koo téye woon ca bitim réew na dootuñ fi duggati day dootul yàggati dara dana commencé waat di ñëwaat ci biir réew mi libération yéene kaay ne réew mi day am na lu fi ñëw koppar gu bare bare sax jóge ca eurobond waaw ay milliards ñu ngi fiy taw de junni ak ñaari téeméer ci ay milliards ña nga BCEAO boobu léegi ci fukki fan lay toll la Soleil yéene kaay ne négociation bi dox ci diggante gouvernement bi de ak docteur waaw juróom ñaari ñaxtu yu docteur yi gouvernement ba saafara na juróom benn ya ñëw waaye loolee teewul day tribune yéene kaay nee na yaana maar waaw ma ne la song nañu Macky Sall ba maar di parce que yaana maar day nee na gis nga nguuru Macky Sall gi ci juróom benn at yi daal waaw liñ fi liggéey day mooy yaakaar bu tas maar di Italie gàcce njàqale gis la nit ñi nekkee liggéey ñu deful jàngalekat yaa ngi ni lee ci mbedd mi wàllu wér gi yaram gi moom daa feebar la ñoo amoon akas néew suñu kilifay séddoo nañu ko réew mi daal boo bëggee dégg dara doxu fi rien ne marche dans ce pays dara ba dara booloo jeex wàllum justice baa ngi ni lee kumba am ndey kumba amul ndey ñi ñu jàmbaaraamu tuuma te ñu far ci Macky Sall yëpp ma ne tiituñu sax ña ngay ndaata talax diggu ndaata ko noos ñi nga xam ne faruñ ci moom ña nga ca biir kaso ya te yàlla dogal gi ci lu jëm ci wàllum alal jëlewu jëlee trak ba mennum Karim Wade day la ñu fi teg te kenn xamul nag nañ leen ko génnee ba léegi ni lé trak ba mujjul fenn enquête yéene kaay ne trak boobee waaw nguuru Sénégal gi doon sàkku ngir alalu Karim Wade ja nekk ca bitim réew France ñu indi ko day nguur ga
ñàkk na de définitivement maa la ko wax maître El Hadji Amadou Sall bokk ci ay avocat wu Karim Wade ci enquête yéene kay nee na Macky Sall daal bu arrièreul wallaay danañu ko dunduloo musiba de fii ci réew mi ba keroog élection yi di leer li leer ba leer l'observateur nee na Idjatou Diallo day kii sàcc xale yi waaw nekk na daa feebar wérul de le témoin yéene kay ne Mamadou Diop ancien maire de Dakar day wuy ji ne boromam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax tribune yéene kay ne démb la ko def Abdoulaye Wilane bu parti socialiste ci le quotidien yéene kay ne Mamadou Diop ma njëkk a fay sama salaire bu njëkk Alaaji Malick Gakou ne Mamadou Diop day musul jóg di ma conseil Khalifa Sall ne bu ma dëgëree këcc tey ak ci wàllu politique Mamadou Diop kon bokk na ca dem naa ca lamb ja tribune sox ne Gris Bordeaux Balla Gaye ñi yaakaar ne kon kilifa yi day mën nañoo jënd ne combat bi ngir tegal ko nit ñi en direct ci télé bi bu yeboo ñu dem toog direct moo dul am Ibrahima Faye xam-xamam màcc kon ci wàllu woowee gis nga lii ca 1974 laa lay wax ni lañ ko njëkk a def ca Amérique la box loo diggante Mohamed Ali ak Frazier combat bi nag ñun dañ cey def ay millions yi millions laa la wax nit ñi dañ dem jëndi paas du doon direct tribune sox ne Gris Bordeaux day waaw daal dinay wax Balla Gaye du leer nee na ko nañ ñama nga ba pare kaa ñu xeex bàyyil sa combat yi nga xam ne buñ ne mbiliñ bat ci nga daal di koy jeexal Gris Bordeaux mooy wax de Balla Gaye lay waxal waaw pour ñu xeex box Alaaji Abdourahmane Ndiaye Falang day am na lu mu waxoon ci bëre dóor boo paree ma ne la Alaaji tëjal. Ce programme vous a